alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiya walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. bokki jullit yi ñuy teewlu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di ñaan suñu borom mu defal nu ci tawfiq te nangul nu jëpp jëf ji ci jëf nangul nu sunuy koor ak sunuy julli te làqal nu ko fu yàq yëgul mu doon weer wu am solo woo xam ni njëlbeen gi dafa yërmande, digg bi di ak njéggal, mujj gi di ak gore ci safara. mu doon occasion boo xam ne nit ku ne war na koy bàyyi xel, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci benn xadis ne dafa am benn xadis boo xam ne dafa yéeg ci mimbar bi mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne amiin, toog tuuti ni waat amiin, toogaa tuuti ni waat amiin, daal di wàcc. bu wàcc ñu laaj ko ne ko dañoo gis nga toog ci kaw mimbar bi rek waxoo lu ñetti amiin, daal di wàcc. mu daal di waaw, ndax bi ma toogee ci kaw de Jibril daf maa ñëwal ne ma ñetti occasion yi ngi yoo xam ne ku mu rëcc ba mu dee di tàbbi sawar de kooku yal na ko yàlla sori yërmandeem. ba ci jëkk mooy nit ku fekkee waay ñaari way juróom ci àdduna, fekkente ñoom ci àdduna, mbaa mu fekk fi kenn ci ñoom te fexewul ba am seen ngërëm ak ngërëm way jur ni mu yóbbee ba tax muy dee di tàbbi sawara, yal na ko yàlla sori yërmandeem, ne ko amin. bu ñaareel mooy nit ku dugg weeru koor ak ni ci sunu borom yaatale ak njéggalam ak yërmandeem, jéggaluwul yàlla, yàlla jéggal ko ba tax mu dee di tàbbi safara, kooku yàlla na ko yàlla sori yërmandeem, nee na ko amin. mun ma bi ci des mooy képp koo xam tudd nañ la fi moom te julliwul ci yow ba tax muy dee di tàbbi safara ak loolu ni mu yombee, kooku yàlla na ko yàlla sori yërmandeem, nee na ko amin. kon ñetti occasion la yoo xam ne lu yomb la te bu ci ne day may yërmande yàlla. muy weeru koor boo ci duggee ba génn ci war ngaa seet wecc ay bàkkaar, ndax suñu borom moo ko tërale noonu. boo gisee kenn ci sa ñaari waajur mbaa ñu ñaan yëpp fekk ni jàdduna fexe ba am seen ngërëm, ndax seen ngërëm lu yomb la. boo ko ñàkkee ba dee tàbbi sawar nag ku ko yàgg sa bopp. ba jees mooy ñu tudd yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga julli ci moom ni sallallahu alayhi wa sallam, boobu occasion bi ko taw benn jullit. kon loolu mooy muxaddima bi, waaye dama jubloon rek mooy ñu waxtaan ci azakay murum koor, ndax dafa doon mbir moo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci jullit yëpp. te it li doon xekk moom li ñu daan jublu dëgg-dëgg mooy bëgg way ñàkk yi nga xam ni dañuy jóg di sàkku yi ndimbal ak war a yalwaane ci bésu korite bi, jullit yi takkatoo fegal leen loo xam ni fegal leen ñuy dem di sàkku yi ndimbal, ñu dimbale leen loo xam ne dañ jàmm duñ jàpp. moo tax yonente bi farataal ko. moo tax dañuy bëgg bala ñoo wari nga gaaw taxaw ci. buñ ne ginnaaw suba la ko boo ko mënee sax nga génne ko, waaye nag boo lu mu jeexee daal bu fexe buñ jullee ba noppi bala ñu jullee moom na génn dem ci ñoom, ndax moo gën ñu dem bay jaaxle ko jàq nga doon leen ko jox. asaka yi murum koor ni ko borom xam yu bari gisee ci ni ñu ko war a génne. ñii dañuy wax nañ ko génne ci dugub, ci li ëpp ci li ñuy dunde ci réew muy dugub, muy ceeb, muy mboq, muy xooj xeet yooyu yëpp mën na ko ci génne. am ci borom xam ñoo xam ne gis nañ mën na ko génne ci xaalis. man nag sama xalaat foofu la gën a jàng jëm, jàpp naa ne ba ci xaalis was na ko ci mën a génne. waaye dama jubloon dëgg daal mooy ñu soññ ci nit ñi bañ bàyyi fuqaraaw yi xel, ndax binni koor sax dañuy wax ne bokk na ci xikma bi tax suñu borom farataal ko ci nit bëgg ñu mos ab xiif. ki nga xam ne moom naka jëkk amoon na lu muy lekk am lu muy naan, mu mos coono bi nga xamante ni ñi ko ñàkk moom la ñuy jànkoonteel ngir mu mën leen di bàyyi xel fu mu toll. yaa koor liñ ci dëgg-dëgg ci xiifal nit ki ak malal ko mooy mu bëgg mu bàyyi xel ñi amul luñ lekk amul luñ naan. kon asaka moom ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññee ci buñ demee ba koor gi jeex lu mat a fonk la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a jàpp la. yàlla suñu borom defal na dimbal, defal na tawfeex, defal na ak nangu
defal nu ak dégg ak topp ak jëriñ dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. muuru koor itam ulama yi bari nañ ci ay wax waaye ñi nga xam ne ñoo ko nangu gën a gaawal bi ne ñaari fan man nga koo génne lu jiitu bis bi maanaam ñu ne gannaaw ëllëg la korite nga génne ko tey li ci gën a sopp nag bala ngay xëy dem ca jullikaay ba nga génne ko joxe ko boo gisee ñi ngi koy jox moom la ñu gën a sopp ndax muuru koor mooy asakay koor dañ ne koor dañ koy aj duñu bindagun tuyaaba ji ba nit ki joxe muuru koor it du faat bu fekkente ne amuloo ko wala nga fàtte ko wala nga nekk foo xam ne mënuloo koo génne ba kori gi wéy ba féeg déwén itam foo ko fi mën a génne rek war nga koo génne ko defee nga xam ne kon am na ak yaatu boo xam ne mën na noo bañ a raw ndax bu paasee itam fu ñu ko fàttalikoo rek te am ko mën nañ koo def waaye nag liñ ci gën a sopp ndax ulama am na suñu dem ba ne sax boo jullee ba noppi soog koy def du doy waaye loolu wóorul doxul sësuñu ko fenn dañoo sopp daal bala ngay xëy jëm ci jullikaay ba nga génne ko joxe ko loolu la ñu sopp bu fekkente nag war gi moom kañ lay war nee ñu bu weer wi feeñee war na te loolu war googu fi ngay xamee lu tax ñu di ko toppatoo moo di ki juddu ci guddi gi bu fekkee ne dañu ne bu weeru korite wi feeñee rek ki juddu ci guddi gi war nañ koo génneel muuru koor bu fekkee nag dañu ne bu bit setee lay war kon ki juddu ci guddi gi muuru koor mi du ko war nga xam ne kon bu takkusaanee ku juddu dana la war dana la war ndax bii jant di so weer wi feeñ fekk na ngay dund bu fekkente nag kon jant dafa so bañ gis weer wi mu soog a juddu dañ ne du ko war ci ñi nga xam ne dañu wax ne bu weer wi feeñee lay war waaye war gi teewul ñu mën a génne lu ko jiitu maanaam ba mu waragul nga xam ne waragul waaye xam nga ne warugar la boo xam ne mu ngi saloos te bu kore ci jotee bu weer wi feeñee dana la war nga daal di koy génne tey fekk suba la ñuy wari wala nga génne ko tey fekk gannaaw ëllëg la ñuy wari wala may wax nañ ne loolu itam mën na nekk xamoon ngeen itam nag ndax am na ay pot yoo xam ne ci lañ koy nattee waxi ulama yi daf cee wuute ñii dem nañ ba ne 1 kilo 800 ñii 1 kilo 900 ñii 2 kilos ñii ba dem ci 2 kilos 100 2 kilos 200 am na sax ñëw ba tey si lu ëpp loolu waaye liñ ko daan natte daal ñaari loxo yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu mu tàllal nii ñu ne nag kon digg bi nit koo xam ne loxoom réyul ba mu ëpp loxoom tuuti ba mu ëpp mu tàllal ñaari loxoom sësale ko du ko tàllal ba mu ëpp du ko bank ba mu ëpp du def koy def li nga xam ne ci lay gën a mën a téyee lu bari ba mu fees kooku mooy mudd bu ko defee ñeenti yoon nag sotti mooy saa nag mooy benn muur kenn ku nekk saa moom moo la war ci nga joxe ko muy sunna suñu fedd li soo xam ne bépp mi def ku dund rek tey julli rek ngay liir ngay mag ak loo mën a doon fu mu la mën a fekk war na la ba ci bu fekkoon sax am nga ñaari mbubb nga xam ne aaju woo lool mel ni nga jaay ko jënde ko def ci muuru koor nit it mën na ñu jox ko muuru koor ay muuru koor mu tibb ca génne muuru koor loolu itam mën na ko ndax wa fii aydan law jarat ala yadi sabina alfa lil ilahi lahadi kaanat ujurul qawmi laaxirin mislu ujurul qawmi lawalina sadaqa bu mu doon mën na zakat itam mën na ko kon nit ki loolu mu génne ko fi mu toll ci ceeb la gën a rafete ndax sopp nañu ñu ne alquran lan tanaalu birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna du ngeen am mukk li gën lu dul ngeen seet la gën ci yéen la ngeen gën a fonk la ngeen sopp ngeen génne ko joxat ngir yàlla kon bu fekkee ne nit ki dana dundee dugub di dundee ceeb mu génne ko ci ceeb moo gën te moo ëpp tuyaaba itam ndax buñ koy fay su sañoon ñu fay ko fayu la gën te mooy fayu ceeb yi nga xam ne yëpp mën nañ leen dundee yëpp nag fukk yooyu ci xalil ak yeneen yi ci génnul mën nañ caa génne muuru koor ba ci xaalis sax nit ki mën na koo génne jox ko ndax liñ ci jublu rek li toog ne xorran musliman fil yawmi ngir kenn bañ a ñàkk ba doo mën a julli ji di toppatoo loo añee wala loo faji soxla ndax bu fekkee ne génn nañ ko teel la koo jox mu da nga xam ne sa xel dal na da nga am loo jàpp nga mën a dem julli ji mën a toppatoo yi ci def